Maktoum Prod. Yen ni abonné gul, abonné len gaw. Ba salé cloche notification bi ngir ngeen di am lepp lu fi bayiko. Jangin jeuf. Iki dess mudi la jangal nan lañu dajalé alcorane ak nan lañu fexé ba ranger ko ni mu melni tay. Ba nga man ko jang commencé ci kaw ba ci suuf. Wolé man ni la yenen ci bi dafa amone ñu nga xamné duñu ndax la fon. Te it amone yitt ci alcorane presque amna ci juroom ñaar ñu nga xamni ñom déjà bi alcorane wacce ñu ci wacc bokal nañu ko wa yenen ci bi nak téla dajale ñom abdullah ibn mas'ud jala bok mu'adh ibn jabal jala bok ubay ibn ka'b jala bok zayd ibn thabit jala bok abu darda jala bok abu zayd ibn sakan jala bok salim ibn ma'qul mawla abi hudhayfa walen juroom ñettel ñi ño nekkon hufadul qur'an mawla rek la jam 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 rek way def na jomam ba bokku ci ñi mo kal alquran te bobu jegono ñu won le secrétaire secrétaire yi nga xamni ñom la yonent ci bi doon bindulo ñu le secrétaire yi ñi ci gënon mi moy ali ibn abi talib zayd ibn thabit ubay ibn ka'b muawiyah ibn abi sufyan ñu nekkon secrétaire yi nga xamni ñom ñu gënon calé parce que bo set lo li la ki doon expliquer effectivement lo amna ni ngeen gisse ni lettre yi ak calligraphie bi gannaaw ki lañ ko bind non mais ci jamono yonent bi daanul deme nonu comme genre estenu la melo amna ci bu nga xamni original la parce que dama bëgg bu laylatul qadr joté ma organiser ben exposition ci après-midi avant goûter ki ñew texte yoyu yépp na leen koy indi ngeen xol originaux yépp gis lettre de créance yonent bi dan yonne yu original yi ngeen xol ko ñu wan la original bi wan la bi nga xamne mom lañu bind ci caractère yu bess mais comme ay signe yu esthénographie amul tombe amul masse amul dara lo ci xol dafa melni ay genre signe non la melone bu ci wax na tuk bon bu ko defé nak ñom ñoñu ñom la yonent bi dan def bu ayé wacce mu wo leen ñu ñew bu ñu ñewé mu dicté aye bu len ko dicter ñu bind ko bon ap kenn ko ne mun le répéter lu dekk boko répéter mu wor ko ni limu la ko waxe won nonu nga ko waxe mu jël sa copie kenen ki wax bu paré mu jël copie kenen ki waxe mu jël copie bu kenn bu paré mu ni même aye bi la dem len ci sama neek taxi yi ñu don ranger sar sangam ci aye sangam bi rek yalla wax ñu ko pour bu ki ne ak moy place am ak ñu koy classé bu ko defé bobu keuyit amul won mu ngi leen koy expliquer gannaaw ki dañu soga am keuyit joggé ci chinois yi ñom ñoo jëk commencé di fabriquer lolu dañ leen ko wan ci élément yi di ñëw la semaine prochaine pour que fiñu commencé di fabriquer keuyit ak famu jaar ak affaire calligraphie nan la évoluer ba yak sifi yoy yep di ngeen ko lire ci élément bu di ñew mais boba temps yi ñu daan man di bindé modi branchu tander may am rek am branchu nga xamni ki bi da fay yaat bu ko defé tuy bobu ci nek ci taat bi nak ta mak amna yo xamni mom lañ daan jël bu wowe ñu fexé ko ba mu lis ñu ci bindé am ñu nga xamni épaule épaule xari bu ñu masan rendé xara ba fess ko bon appui épaule bi la ñuy jël dindi li ci nek yépp wér ko ba mu waw ñu dindi ko ba mu set xoss ko ba mu set ci lañ daan bindé am yo xamni nañ jël ay xéer xéer yu mak yoy nga xamni dafay nek yu lis ni amul benn creux ñu défar ko ba mu baax bindé ci kaw am yu nga xamni amna benn dénk yu daan défé sen tek tek yi ñuy tok ni ci kaw xar fas yi ak mbaam han moni waaw mais bobu ba taarab la waaw da ngeen ko jël ci yeufu jaabo waaw mais ci wolof bo trouvé bu wolof bi nga wax moko tek rek la tek rek ngay wax mais bande bi ñom mo leen intéressé won mom lañ daan jël comme genre bois de tek la mom lañ daan jël di ci bindé aussi waaw. Wah,
Waaw waaw amul bu ci jaarul ci Jibril, amul bu ci jaarul ci Jibril moo transmettre yépp, mais lenn nga ci war a xam. Kooku mu ngay ñëw ci kanam mooy al-muhkamat ak al-mutashabihat. Gis nga lépp lu nga xam ne aaye yi bokk ci al-muhkamat te maanaam usuluddin la, nga xam ni li nga xam ne mooy fondement wu l'islam bi la, li ko yàlla tërale. Aaye yooyu bu ci ñëw, bu Jibril di ñëw ci jëmmu malaaka bi lay ñëwee. Moo tax yooyu wax yoom muy gën a metti ci yonent bi, parce que énergie bi muy indi yonent bi du ko attan. Moo tax da ngay gis ñàkk wi di wàcce rek, ñàkk bi di wàcc, parce que énergie bi dañ koy doublé, parce que malaaka la bu war a bugg a transmettre ci nit. Moo tax ayat muhkamat yooyu mu daan gën metti ci yonent bi pour mu recevoir ko. Yeneen ayat yi nag mooy yu similaire yi, mooy al-mutashabihat yooyu moom bu ko daan indi du ñëw ci jëmmo malaaka. Jëmmu nit lay ñëwee ñu laaj yonent bi kan la la daan nuru, mu ne duxyatal kalab yi. Waaw fekk boobu kat li gën yéeme mooy duxyatal bi bu yonent bi masaan toog ak saxaaba yi ñuy waxtaan. Moom day rus a dugg ci seen biir dana ah man kat fii moom pour grand yi la, du ma fi toog naa toog à l'écart quoi. Dem toog fële di déglu, moom na dégg rek li yonent bi wax pour mu jariñoo ko. Mais keroog bi ñu laaj ci yonent bi, bu fekkee ni Jibril a ngi ñëw ci bu nit bi ku mu lay nuru, mu ne doxyatal kale bi bi ci moom lay ñëwee tuuti mu dox. Ni kon nag yàlla fonk nu ma, ndax buy yónni Jibril ci jëmmu nit nekkee sama jëmmu lay yor, xaw na dox day sàn. Waaw bi ci des muy li ñoo tuddee alqiraatu sabah, liñ naan alquran juróom-ñaari jàngin la, du juróom maanaam waxin la, école yi rek la, école interprétation yi moom moo nekk. Ñu dem bari woon na sax, ëpp woon na loolu, mais mujj gi dañu def benn genre académie, académie bu nga xam ni li ñuy d' accord mooy juróom-ñaari école yi rek la ñuy reconnaître seen jàngin. Donc juróom-ñaari jàngin yooyu nag moom la ñu tuddee alqiraatu sabah. Waaw bu ko defee nag dafa am nu mu demee, mooy ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am ñu nga xam ni ñoom lañu wax ni ñoom lañu gënoon wóolu seen interprétation ci wàllu alquran bi yonent bi jógee. Ali ibn Abi Talib ca la bokk, Ubay ibn Ka'b ca la bokk, Zayd ibn Thabit ca la bokk, Ibn Mas'ud ca la bokk, Abu Musa al-Ash'ari ca la bokk. Ñooñu ñooy saxaaba yi nga xam ni nag ak tabi'uuna bi ñu ñëwee seen njàngin wa alquran ci ñooñu la ñu référé woo. Ñi référé woo ci ñoom nag jëli ci ñoom nag tas diggante dëkk yi Medina, Makka, Kuufa, Basra ak Sham. Bu dee Medina école ba fa jële ci ñoom, ñu ngi cay wax Ibnul Musayyib, Urwa, Salim, Omar ibn Abdul Aziz, Muad ibn al Harith, Abdurrahman ibn Hurmuz ak Zayd ibn Aslam. Ñooñu ñoo yor école Medina seen njàngin. Bu dee ñi nga xam ne ñoo yoroon école Makka, Ata ibn Rabah, Ubayd ibn Umayr, Taawus, Mujahid ak Ikrima, ñoo yoroon école Makka. Bu dee école Kuufa, Alqama ak Al Aswad ak Masruq ak Amr ibn Sharahbil ak Xaalis ibn Qays ak Amr ibn Maymun. Bu dee école Basra, Abu Ali, Abu Raja, Nasr ibn Asim, Al Hasan ibn Sirin ak Qatad. Bu dee Cham moom la ñuy wax Siri léegi, Mughirat ibn Shihab ibn al Makhzoumi ak Khalifat ibn Saad. Mughira moo nekkoon saaxibu Ousmane ibn Affan, Shihab Khalifat ibn Saad nekkoon saaxibu Abi Darda. Ñoom ñoo jële ci ñoom directement, donc ñoom ñoo créé l' école de la Syrie. Donc école yooyu nag wala jàngin yi tase, kenn ku ci nekk nag seet bala ci gën a doy saxel
nga dem jël jangin bobu mom nga continuer diko jangé alquran ñoñu nak ci la juroom ñaar gi ñuy wax nak jëlé académie bi d'accord ci ñom ni yi juroom ñaari jang nak bu ko nit passé ti ñi jëlé ci ñom ci tabi'ut tabi'in moy abu amr nafi' asim hamza al-kisa'i bam len waxon ibn amir ak ibn kathir juroom ñaar yi nak ñoy école officielle yi nga xamné académie bi mujju nañu nangu parce que même jaxli bi dafa amone ci jamono sayyidna usman même mom nak mu d'accord won pour ñu def juroom ñaari jang yi muni nañu bolé jang yépp ci benn jang bi mom lañu doon tuddé al harful wahid moy harf quraish mais bimu fa joggé nak dañu soga sédélé yefi def ko nak al qur'anu ala sab'ati ahruf bu ko defé nak al muhkam wal mutashabih yi taxone ma wax la soga ñew mana ayé yi da ngay gis ayé bo xamné dang koy jang fi mu wax ci benn sujet mais nga demat ci benen fekk fa presque la même chose mais waxin yi ak tegginu wax bi du nek ben ñu ni nak lolu lu koy indi ñu ni non parce que dafa am usuliyat yi ak fara'iyat yi manat atté bu ne lay fondement wu atté ba nga xamni motax ay bi ci motax ñu wacce règle bobu bu fekke ni ci usulul din la motax ay bobu min al muhkamat lay bok li nga xamni mom kenn sañu ca genn te yalla teural ko ci sujet bobu mom lay duggal ci muhkamat yi nga xamni nak ay accessoire la mana n'a rien à voir avec le fondamental mom lañu duggal ci mutashabihat yi wala bo jangé aya bele ci ngay sogg gis mu jël benen tournure bu bok nak li nga jangone ci mu jëk rek bi dafa concerner lo xamni kenn duko changer ila yawmi din kenn du ci changer virgule mais bu dé mutashabihat bi nak lamu ci wax circonstance ñew ak selon ni société di dundé ñukay réinterpréter ndax mu mëna depo fi nit ñi tollo loli itam moy indi wat li ñu tuddé an-nasikh wal mansukh parce que dañu dem mucc ju nan yu yonent bi mais yow sa yalla ci xana dafa am dépression ek nañ ci wax ko yonent bi ana sa yalla ji dafa am dépression ñu ni ko mu ni ha ci la ñu ni ko tay wax fi ayé légui ba nit ñi téy ayé bo mucc ci dik indi benen ayé melni ko xamul limuy wax jaxas bobu yalla re reena xamul lu xew manen sax min ayati aw nunsiha min nati bi khairin minha aw mithliha yalla ni le yena xamul lu xew li ngeen wara set du ma wax fi jeegi jeegi waxat benen da ngeen di set bu ma waxe fi bo nopi bama waxat ndax mo gën bi ma ñukoon wax wala jeet mais mo ni len da ngeen xamul lu xew yeen da ngeen la atté yef yi ci seen bop ta alquran bi day wëy comme day wëy te yeneen génération dañ ci joti ji il faut que ma ci dalé ñoon motax buma len joxé ayé yeen bu deppuk seen réalité waccé benen ayé bu similaire mais du bok ak seen réalité bu ñeneen ñi nga xamni seen réalité lool lay deppol da bobu nak safé la parce que yayi gis lu kenn gis mo ni kon nak ngeen bayyi ko ko man ba ca dessin mu tek ca wax bu xamni kenn mo lu ca dara ngeen bu jekk bi moy rahmati wasi'at kull shay comme sama yeurbeene warna matale lepp kon duma wacc pour ñi rek te duma seen xel ñu ci dess mu leen ba ca dessin ma wax ni ma farhatna fil kitabi min shay dara échappé mo ci alquran kon nak bu yenen génération ñëwé ñom am lu ñu bëgg trouver gisunu ko ci alquran ñu ni kon amna lu may échappé da warul jaadu ba ca def nak moy ma tay façon bobu la yalla wax ma tay la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun man kenn duma laaj mu tax nga def nangam te yeen bu ngeen ko defé ma laaj leen ko parce que bu ngeen lanké ma sakki pexé
puis c'est tout. Ah, goor ga ngi bëgg ki nak. Ndax ba ca dess moy bi gën doy war nak ba doy war moy bi ci alquran al mantuq wal mafhum. Maktoum Prod di chaîne bu len di wételi ci waxtanu mag ñi ak seen mbind ak bép actualité ci réew mi. Yow mi abonné gul abonel gaaw ba salé cloche notification bi ngir ngeen mën di am lépp lu fi bayiko. Jangir jeuf.